waa Pastef génn nañ di ko jox réplique. waaw c'est gis nañ mu jàpp ne sax Thiat moom frustré la. waaw c'est normal. mais xam nga Fatou. tey Thiat dafa nekk rappeur bu ñu koy wax wala musique gu rap ma ne musique la boo xam ne. li ko tax a jóg mooy contester. musique gu révolutionnaire la musique gu xeexkat la. même boo xoolee même ci américains yi ko créé. ci sens bi c'était loolu moo ko taxoon jóg la quintessence. maintenant nag Sénégal à un moment donné am na fi toll booy peut-être pour industrialiser ko am na yeneen xeetu musique yu ñuy utiliser mais ku xam groupe bu kër gi. américains yi ñoo créé rap. ku xam groupe bu kër gi. di Thiat di Kilifeu bi fa moo laa nekk ak ñeneen di fa nekk ils ont été toujours constants constance bi mooy bi ñu commencé rap nekk Kaolack ak la maire Abdoulaye Diack ils ont été toujours comme ça ñoom mënuñu gis injustice te duñ ci li nga xam ne moo di wax. maintenant je pense que ci loolu bi fi président Macky Sall nekkee génnoon nañu fi benn son boo xam ne dañu ko partagé parce que li ñu fi waxoon dafa am ñu mu arrangé woon à l'époque Abdoulaye bi fi courant bi nekkee di coupé ñoom Simon ñi defoon nañ son génnee ko jagleel ko li nga xam ne moo di courant bi. Rifu defoon na ko keneen ak keneen également defoon na ko donc tey je pense que Thiat aussi bu demee ba toog ba gis ne kat moom ci nguur gi ni ñu doxee wala li ñu diggoon askanu Sénégal am na ci loo xam ne jàpp nañ ne kat demeewul noonu am na droit mu génnee son mais fi may xaw a amee inquiétude rek mooy temps bi xaw na gàtt. parce que man constant bi ma daan def Soxna Fatou mooy. d'habitude balaa rappeur yi di toog di engagé wu wala ñuy génnee ay son wala def ay nangam dañ daan dem ba mu nekk fin de mandat mais ñoo xam ne dafa guñ 1 an lañ def même pas 2 ans après ñu bëgg a génn aussi pour les infliger que ne kat li am lépp ci seen responsabilité la loolu moom je serais pas d'accord ak moom. temps de grâce bi doyul. waaw mais xam nga kuñ fal 5 ans mu def 1 an et demi wala yàggul 2 ans mais kooku est-ce que mën nga wax ne li nga wax ne da nga ko war a appliquer ci daal c'est-à-dire problème de timing aussi dafay poser ci foofu. bu ñu wax ci àqu l'état la aussi pour man timing bi mu ko def. xaw na ma jaaxal ak injustice bi nga wax nii buñ masaan a gis injustice. ça bi nga wax je pense que j'étais. non dama lay relancer rek. waaw je pense que bi nga wax. loolu feeñ na say kàddu voilà très bien waaw. ok affaire nga mën a def. wala nga noppi dafa appuyer li nga wax. voilà très bien bu injustice amee ñu waaw génn dénoncer voilà donc man sama inquiétude. ci foofu lay nekkee ci Thiat mooy timing bi mu ko def. parce que dama nga revisiter waat un peu son yi nga xam ne à l'époque defoon na fi beaucoup de tollé ci fin wu mandat lañ koy def wala ñu dem ba Sénégal yi doyal ci dit ñu def ay son def ko et je pense que kër gi laa totalement fait ci ay son yu bëree bëri mais non je pense que Thiat aussi depuis le début ba léegi on constate que il est réticent dégg naa sax ñu ne Thiat il est éternellement opposant parce que moom à chaque fois du ànd ak nguur dafay contre dafay ñàkk ànd li nga xam ne moo di nguur peut-être que loolu perception lam la mais nag li mu wax ci son bi aussi comme ni ko saa waxee am na lu ñu mën a d'accord ci moom mais am na aussi lu ñu ci mënta d'accord te li ñu ñàkk a d'accord ak li ci mën a am yëpp dafay ñëwaat ci li ma yëkk tout à l'heure ci kàddu mooy question de timing dafay posé wu man j'aurais bien aimé mu dem ba 4 ans yi mu génnee son ne kat léegi lii su boobaa su waxee mën nañ teg sur la table ne attends li mu wax kat ci léegi lii nañ ko toog ñu wax ko mais nag comme ni ñu koy waxee aussi parfois nit dina toog fenn di gis lu ko peut-être lu mag gisul wala et cetera et tout peut-être que loolu la gis moo tax mu def son justement pour def mais daal l'essentiel lu ci am ba des mooy rap la il l'a utilisé ci 4 minutes boo xam ne résumé na ko li mu bëggoon wax également wax na ko ci maintenant peut-être certains seront d'accord certains ne seront pas d'accord mais ñu naan peut-être que Thiat ni mu bindee baaxul man je suis pas d'accord rap Saa Wolof dafa am nu ñu koy bindee y a des métaphores y a des punchlines y a des termes yu justement yoo xam ne dañ koy utiliser pour passer son message am na ñoo xam ne dañuy ñëw wax la direct am na ñoo xam ne dañuy jaar ci micro bi am leen luñ ci làqatu je pense que c'est des termes yoo xam ne ñoom peut-être ils ont cette facilité justement d'écriture justement de nga ne. kan moo ne nu mu bindee baaxul. non dama la dégg nga ne Thiat bi fa kër gi nekkulee feeñ na ci li nga xam ne moo teg sama ak yooyu. yaa ko wax li tout à l'heure. ma ne la ci wàllum rap. dafa am différentes formes d'écriture yu ci am. ces différentes formes d'écriture nag nit ki mën nga bindee lu ne. mën nga rap def ko par punchline mën nga rap par métaphore mën nga rap également par nangam ak nangam ak nangam. je pense que c'est des termes d'écriture yoo xam ne peut-être ñi def rap mën nañu comprendre loolu. peut-être li mu def en 4 minutes mu mën ci. dëxëñ li yëpp pour man loolu c'est à féliciter parce que dafay wane rek l'expertise ak capacité bi ak également mënin bi nga xam ne peut-être nos rappeurs ak intelligence bi nga xam ne am nañ ko l'essentiel nag mooy ci contenu bi ci li mu wax am na ci li ñu mën a d'accord mais am na ci loo xam ne aussi moi je serais pas d'accord ak aussi ak Thiat parce que quand il dit que dafa ñuy appel à candidature ak yooyu donc je pense que des appels à candidature ont été lancés et tey Pastef aussi waxul woon ne postes yëpp dañ ciy def appel à candidature mais daf ci certains postes loolu dama leen koy nangul beneen biit mooy fond ko waxuma fond noir am na li ci Ousmane Sonko bu mu nekkee dans l'opposition et je pense que loolu ça a été tellement li nga xam ne moo di clair beneen biit wax na ko ci ay DG yoo xam ne peut-être nee na dañ na ci TikTok beek yooyu peut-être que loolu c'est le choix mais est-ce que nekk ci TikTok aussi
tax na ñu ngi liggéey wala liggéey. loolu aussi c'est deux choses. tey mën naa toog fii nii di wax mais am na liggéey bi ñu ma jox feneen est-ce que maa ngi koy def loolu je pense que c'est pas tout à fait comparable et je pense que peut-être ci phase yi am na loo xam ne man je serais pas d'accord ak moom mais am na loo xam ne aussi je serais d'accord ak moom et je pense que tey li mu wax ci presse bi aussi loolu on peut le confirmer parce que tey depuis l'arrivée de Pastef quoi qu'il en soit presse bi tey mu ngi jànkuwante ay problèmes. et je pense que tey presse bi aussi. source de li nga xam ne moo di revenu la mais mën na sax indi saafara ci wàllum ñàkk xëy meeg yooyu. mais xoolal tey groupe de presse yu mel ni ay GFM tey lu mel ni ay Walf ay nangama nangam yi dem ñoo ne ñu ngi amee arrière de salaire yi sax ñu ngi dàq seen employé. tey ñu gis ay groupe de presse yoo xam ne peut-être quoi qu'il en soit ils ont été reconnus ou pas mais état aussi mu leen di jàppale parce que suñu bëggee génn fa la ñu dem di génn ça veut dire que ñu ngi làq doom après du door doom donc je pense que pour jàppale bu ñu bëggee génn fan la ñuy génn. non ça li ma yaa ko gën a xam. non déedéet dama pose pas aller non si Sara laisse-moi continuer ci fi ma nekk s'il vous plaît li ma bëgg a wax daal mooy li fi am Sénégalais yi xam nañ concrètement donc il faudrait peut-être que loolu ñu saafara ko régler ko ñu yemlee la presse aide à la presse aussi ñu génnee ko mettre à la disposition justement de la presse mais je pense que li ñu bëgg a doxalee aussi ci xaajaloo ak yooyu quelquefois mën na yéene affaire parce que ci son bi muy démarré dégg ko muy wax il a cité 2 groupes de presse à savoir Yoyor ak Sans Limite en disant que dañ fi nekkal pour le projet et cetera et tout donc je pense que pour man li ci am ba des mooy bu ñu ko tontoo rek par xol essentiel mooy nañ ko toog ñu jàngat ko et non pas pour peut-être des attaques crypto personnelles et démb maa ngi déglu voilà Morgan mu ne nañ 62 heures cat mu ne doy na waar en tout cas voilà mu ne ñu 72 heures cat dëgg ko 72 heures ñu ñëw ci. bon mais bëggoon naa taxaw ci li mu wax tuuti Bamba xam nga tey damay nangu ci côté presse bi maanaam bu weesoo li mu wax ci presse bi li mu wax ci président muy génn haut conseil à la magistrature ñaar yooyu boo ko ci génnee. yaakaar naa beneen nga ciy teg maanaam juróomi mbir daal wala matu ko sax ñett. ngay mën a jàpp yoo xam ne wax na ko nga mën ko dugal ci biir su may wax naan ni mu bindoo mooy nañu jël way bi ñu doon way ci Jawmi Macky Sall ku wax nga yóbbu dikk wala nangam naa ak yu demee noonu loolu da nga ko doon dund mu wóor na leen lii mu wax dëgg la tey wóor na leen ne bu ñu bind maanaam texte bi ñu bindoon bi mu àndoon ak kilifa mooy bi ñu mujj a génne ak yeneen da ngay gis bu doon 100 à 95% yi lépp dëgg lay doon tey nag le contraire moo am yim ci wax yëpp muy mburu maak wax yeneen ak yeneen yi muy wax yëpp soo ko ci tegoon tey doo génne 10% yoo xam ne doon na dëgg ci way bi foofu laay waxe ak loo bind pour bëgg way wi daanu wala nangam nag am na yeneen baat yoo war a mën a utiliser wax ji mooy est-ce que li ñenn ñi yëguñ ko lam gis ci kanam mooy Sénégal bu développé ñu ne nañ leen kat bala ñoo yegg fii man loolu laa ci gis mooy doxin bi nga xam ne moom la opposant yi di doxe wala nangam rap musique bu engagé la contestation moo ko tax a jóg ma jubbanti la sax du Amérique la bawoo maanaam tey ña ko def maanaam sont pas des Américains ay Africains yu ñu jële fii bi ñu yeggee amatuñu benn kii te lu daan xewee fii lañ daan jël mooy suñ leen masaan di réprimer benn débat boobu dañ ci mos a juboo parce que dafa am ñu ne rap États-Unis la bàyyi ko dama lay wan Afrique la bàyyi ko loolu moom ça loolu moom débat la boo xam ne même rappeurs yi sax jubóowuñ ci loolu moom ça mu ci sax avancé quoi waaw dama mu ci avancé sax bàyyi ma jox la li ma ci xalaat avancé voilà dama lay wax ne la ña ko la tax mu juboo fa ay noir la noir yooyu dafa am fuñ ko gisee maanaam ñi ne fa la bawoo mën naa ne sax juumuñu ndax fa lañ ko xamee mais ñiñ yóbbu dañoo yóbbaale loolu ci seen ay xel yu ñu yóbbaale muy seen forme de contestation parce que dem nañ ba amuñu arme te buñ la yeewee wala ñu def la leneen teewut sa làmmiñ mi ngi wax te ba am na baat yoo xam ne nii boo gisee maa ngi sax benn waaye buy wax di wax ba naan baat yi nga xam ne wolof ci anglais la ko jëlee benn waaye boo xam ne neen da expert la day jàngale ma ne ko yow yaa gàtt xam-xam au contraire anglais moo jëlee ci wolof baat yu bëri yoo xam ne bi mu demee parce que Amérique melting pot la maanaam fu ay nit dajala yoo xam ne ni kenn ku nekk indi li nga indi ak yooyu mais yooyu bi ñu leen fi yóbboo ci niñ doon contesté loolu ci lañ doon rap di wax li ñuy wax nga xam ne malgré kii ngi sonn ñu ngi ko takk wala mi ngi yëg mettit woowu muy génne du musique bu neex buñ mën a neexal wala nangam loolu dañ doon def li nga xam ne mooy kebet tey nga mën ko waxee taasu wala garambaasu wala yu demee noonu la demee ba mbir mi juddoo fa ñu yóbbaale ko seeni sët nag comme loolu la dañ koy transmettre de sët à maam baay ji ak sët bi ak yooyu ñu dem a dem ba mu jur la mu jur léegi nag li tax may wax lii mooy nañ moytu lu ñëw rek
ñu ne France la bawoo wala fee la bawoo wala fii la bawoo wala nangam ak yooyu di fàtte ne fii mooy berceau de l'humanité. d'accord fii la lépp bawoo. dañuy ñëw ci beneen actualité mu jëmoon rek ci mbirum Thiat cette fois-ci